loo ci man ni Sénégal li leen di tardé ci diine mooy détail parce que lay farata duñ ko wax mukk détail la ñuy topp ba ñëpp tardé waaw te mag ñi nag wax dëgg yàlla seen xalaat ëpp na loolu mag ñi seen xalaat ëpp na loolu waaw Cheikh Hadj Malick nee na nee ma duma jëw feeg déwén rekk yàlla jox la cër Maodo Cheikh Hadj Malick nee na wax ma ni duma jëw ren ba déwén yàlla jox la cër waxul jëw ci làmmiñ la ci xel jëw ci xel la wax ma ni ko dana am ñu mu jafe nag ma ni ko parce que ñaare sénégalais bu ñu ci bari ci ñoom bu ndekkee te jëwunu du ñu digérer bu nu añee te jëwunu du ñu digérer bu ñu reeree te jëwunu du ñu digérer waaw jëw waaw dama amoon benn jigéen boo xam ne daf ci defoon jihaad fi sabilillah soxna Zeynabu Si yal na yàlla yokk leeru bàmmeelam boo ñëwee ci moom tàmbali jëw rek mu woo ki ngay jëw joor ko ca ko kaay wuyu nga ñëw taxaw mu ne ay ca waxal yow mën nga bëgg yan sa bàkkaar xam ne di nga taafantaloo lu nekk waaw di nga taafantaloo lu nekk parce que baaxul waaw parce que baaxul borom jikko bu yëkkati ko du ko def mukk signe de faiblesse la jëw waaw signe de faiblesse la waaw moo tax ñu tere ko xam nga ne lu nekk signe de faiblesse ci doomu aadama rek dañ koy tere parce que yàlla bëggul mu suufe waaw am na ñu bëgg suufe nag ba tey sujet du leen téye xam nga sujet gis nga ñi amee caméra di filmer xam nga ñi toog nii rek leen intéressé mais lu jaar ci sunu gannaaw rek figurant la parce que sujet bi ñu ngi koy immortaliser mais la jaar ci gannaaw figurant la taxul ñu jóg mais yàlla itam am na ñu bu bind ñoo xam ni figurant la ñuy doon ci la race humaine parce que comme la mu leen tax mu bind leen nekkuñu ca